هتخي هتخي وإني لو عبد ولي جاد ذي الإبخي إلى مي علي دايما شكرا الله ولا كسب يا المكنني في راحي بلا لخيا سوي الجور والفرخ خلاو سوي الفراق لخاد كل ما رجوت واني سو سكور على الفرخ حسد سكور الله يكسب سيخ الخدم بفلين مجل شكرا متيمل أحاتب خير الخلق بالخلق والخلق خدمت بتقدير علي يا رسولنا غوص ولا يا ناصر الحق بالحق خدمت الليالي لك لا وخلفت لغير سوى من خار أذلي من الخرق خارت بيا على الخلا وهي جنة بيا سنن الباخي وآل البئ الأبخي سين بامبا نينا سين بامبا نينا سيخ بامبا نينا خراءة وكنزي وجعي وإزتي أنلت بيا كوني لدى الله صدقي كسبنا يسرين سالي وما كنت جبل تخو ما قال سيخونا خيرات وكنزي خيرات وكنزي خيرات وكنزي وجاي وإزتي أنلت بيا كوني لدى الله صدقي خرجت بيا من منزل كان لي بيا ورديت بسكر بالفعل والندخ خرجت بيا عينا سرج بسرنجير وعدا نينا خرجت بيا عينا قالوا سيخ أحمد تزري سجنين خرجت بيا عينا ولينا ستيبت وصلت بيا لله في الفتق والردخ كنت خد الله أجاتي بمن جاءنا بها وإني بها عبد خديم مع الإبخي سنتوبا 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 كسب باي على جفلو دفلين ومغل مامي سوغ نمبر مباك برم توبا مامي سوغ نمبر مباك برم توبا مامي سوغ نمبر باي كريم ويزا باي سنتوبا شيخ بامبا شيخ بامبا كين دو ديم فيغا ديم مامو ديف ليغا ديم مامو واخ ليغا واخ ديف ليم دي نوما غال باي سيرين ساني مامي سيغ باكي سوغنولو بروم تاي فاك بايلا moy bay demu savangen bayu mama mi bakke borom tay mami sohna buñ bakke borom tay mami abam bakke suñ bakke sohna lo def nga jalore serigne serigne jiri wada jiri neena kuma lal ba jiri neena kuma lal ba kulal ki malal ba mune ko jeri li tax mune dama lal bamba ku sopp serigne jeri wa dan defal ne no magal borom wa da ya amadou nasri sugo serigne bamba geureum na la cheikh bamba cheikh bamba cheikh bamba dina la way gone tere ndax ya ma def antar pare ya jël xam xam di ko yure ci sama xol cheikhul khadim seigne bamba seigne bamba ya wax yonen bi yaw yaw manit ma wax la yaw yaw
ngani koyao manila yao kimagize la matakam sirtuba amul moro amul ya wax yenen bi yawa yaw manin ma wax la yawa yaw ngani koyao manila yao kimagize la matakam Cheikh Bamba ya wax yenen bi limu don ko sopp sidina muhammad def ni no magal muhammad rasulullah Cheikh Bamba ya wax yenen bi limu don manen ma wax la li nga don motax nga def ma li ma don ki ma gise la mataxam Cheikh Bamba Cheikh Bamba bu len mayen yen len ko mom duma di wax moy ki di wax waxatala won de fi wax suma wude may la miñam cheikh talu mbacke sa baye def na jarore borom japp dal borom juru borom xamban borom lagan borom jaratuma wa sa bu cheikh becio djoum cheikh bamba bulen mayen yem len ko mom duma di wax moy ki di wax waxana la wul de di wax suma wude may la miñam bulen mayen yem len ko mom bulen mayen yem len ko mom bulen mayen duma di wax moy ki di wax waxa bela wul de di wax suma wude cheikh bamba cheikh bamba cheikh bamba di fi wilaya la mawon dindi la wax waccan ñewon depuis lenen di makon kima gise la mataxam serñu mam cheikh anta gawan borom daru salam serñu mam cheikh no fatima mi cheikh modou kara borom daru cheikhuna cheikhuna seigne bamba seigne bamba mandeluma le jël ngani ko tias sani bodu tuma ko gis manga la bal ko mo nene yalla tabarke malakum cheikhuna seigne bamba amul moro seigne bamba amul moro ku sopu mami cheikh abdou karim de fay ni no magal mami sama no seigne bamba amul moro juglen taxaw magal bayu serigne sali Seigne Bamba amul morom wax len jerejeuf Seigne Touba jerejeuf Seigne Touba jerejeuf Seigne Touba kuy boretu waxal lolo jerejeuf Seigne Touba jerejeuf Seigne Touba Allah jerejeuf Seigne Touba mo jaral jogal yengutu jere jere serigne touba jere jere serigne touba wax len jaaje mo serigne touba jere jere serigne touba ku jule ci jogal yengutu jere jere serigne touba jere jere serigne touba wax len jaaje mo serigne touba jere jere serigne touba jaaje mo serigne touba jere jere serigne touba ku ñok maam ci yara jaaje mo serigne touba ya je
Yadipu, Yadipin Tuba, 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 Bamba Jirijib Sekhuna Bamba Jirijib Jirijib Sekh Basiru Sar Jamu Serin Tuba Sekhuna Jirijib Jirijib Bila Bat Warna Njip Ya Nu Defal Li Tak Nyu Nan Jirijib Dunu La Weche Amulo Moro Kon Serin Tuba Jirijib Sing Bamba Amul Moro Cheikh Bamba amul morom ay mbacke ay mbacke fekulo ci adina sa morom toñu sa borom amo morom Cheikh Bamba yaay sunu morom ji way ma figi sangu jamano la figi Jiwa in ma fi gis sangum jamano la fi gis Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba rijali xamna nu dara jam sune jalagne nu isafi mbam neurem neurem di safi jam Ramal ko warna xarnu be ku sopp señ falu defal ni nu magal bayam mami son nambar mbake bay karim rijali xamna nu daraja sune jalañ nuy safi jam neurem neurem bi safi jam kon ramal ko warna xarnu be serigne cheikh ibrahim fall amul morom kuy bay fall jugal taxaw magal ci modou fall ko Cheikh Bamba Taw Bay Mustafa Cheikh Ibrahim Taw Bay Mustafa Digel te marwa ka safa kuy aji war ka ba doxe Cheikh Bamba Taw Bay Mustafa Cheikh Mustafa bayu gay defa mama mu señ mbacke soxno lo borom tay Cheikh Bamba Taw Bay Mustafa Cheikh Ibrahim Taw Bay Mustafa Digante Marwa ka safa kuy aji war ka fa doxe Cheikh Bamba amna fallilu def li ne ci señ fallu ana sa pay garas bay be Cheikh Ibrahim amna fallilu ku gem na fale fallilu ma am mu jeng day torox Cheikh Bamba amnam Abdoulay Cheikh Abdoulay borom derbi bayu serigne Cheikh Bakke Daru Rahman Cheikh Bamba amnam Abdoulay Cheikh Bakke Daru Rahman docteur Zahir Batim Cheikh Ibrahim amnam Abdoulay Abdou mu nek mak na way ku weddi ci bu kay def Cheikh Bamba amna Basirou ku sopp seug ko taxa defal ni Cheikh Ibrahim dil na Basirou nablo ci dem len basur jegal makay togi joxe Cheikh Bamba amna Saliou ana sopp Serigne Saliou borom jappandal borom jurul borom lagan
برم نيجان برم طيبة برم أم الغرى أسر البقاء عالم الخبير برم جنة المواء سيخ سالي وصدو سرين قورتين بابام باني أو مدوم سالي وتخل برم جنة ما هو بايزا البرم برم جنة ما هو بايزال برم لا